baax na incha allah waaw. ok. lii moo mandas alhamdulillah. Carotte. Assalamualaikum warahmatullah. Waaw yii moom jàngale woon naa ko fii xanaa jaaraat rek récapitulation lay nekk. waaw jàngale woon naa fii encore buy baax na ci angine, buy ak ndox mu tàng ak suukar boo koy naan bu dee angine rek nga def ko ci kaas def ci ndox mu tàng ak suukar daal di yëngal léegi di ko naan nii léegi bu jeexee si saa si léegi mu wér incha allah. bu dee léegi nepp kuy amee bëñ buy metti muy óot nepp benn kuddu bu ndaw rek, wala bu nekkee dafa am ni pat léegi mu newi ni mu óot benn kuddu bu mag, kuddu bi ñuy añee quoi, def ko ci 1 litre ndox, def ci benn kuddu xorom daal di koy yëngal di ko léegi duñ ko naan nag, léegi da nga koy tànk kaas ataaya, léegi benn kaas bu nekk da nga ciy guux moom 3 fois, guux bu nekk da nga koy lokk nga téye ko fa 1 minute, nga yàbbi ko 3 minutes, bëñ lu mu métti incha allah day yem foofu. mais bu nekkee am na pat chaque 30 minutes boo ko defee balaa 1 litre booboo jeex dina wàcc ba jeex tàkk incha allah. waaw mais duñ ko naan nag parce que dafa tàng. waaw léegi sidéem itam antibiotique la waaw léegi sidéem baax na ci ay picc, baax na ci mais attention, am na benn picc ci nag jamuj la boobu ku ko bës bu yàggee ko day dee, kenn du ko bës. boobu naka lañ koy fajee, baaraam bu ndaw bi moom ngay tooyal nii ak sa tiflit di ko ci raay, baaraam bu ndaw, mais ku ko bës du gudd fan. picc bu sew la boo koy bës nii dafay mel ni am na benn puso buy génn nii, loolu ku koy bës bu baax bu ko forcé du gudd fan day dee. waaw. waaw. mais waaw kooku waaw boobu du génne deret, boobu day wow day dëgër, mais day rey. te lii rek a koy génne, jarul frotté jarul dara, baaraam bu ndaw bi loolu jamuj la, bokkul ku majeur. léegi ku majeur rek dafay génne picc, xaw ma gars yi di ko wax les boutons d'amour rek yooyu, waaw bokkul ak boobu, mais jamuj dafay dëgër, boo ko bësee du génne dara, mais day mel benn bant bu sew, boo koy bës da nga yuux. waaw léegi bisaab bi itam léegi ku koy naan du amee hémorroïde, lii prévention la léegi ci hémorroïde. waaw kaani boo demee Guinée wala Gambie bu ñu la tegalee lekk amul lii
bu lekk xam ni am na lu ñu ci def lii mooy kaani xër booy voyager da nga ko war a dëbb di def ko sa mbuus bu ndaw def sa poos lépp looy lekk rek nga wis ci tuuti léegi bu dee bool yi ñoom dañ ci wis ndox bu dee côté Joal ñoom baaraam bu ndaw bi moom lañ njëkk a dugal waaw foofu bu dee ci islam dañuy jàngale nga ne allahumma barik lana fii ma razaqtana wa qina azaba naari bismillah shiqtan billahi wa tawakkulan alayhi moom la kii Xaalid ibnu Walid ñaan googu la ñaanoon moo tax léegi mag ñi dañ koy nëbb ne booy lekk boo ne Xaalid ibnu Walid rek léegi lekkal ñaan googu la ñaanoon comme buñ ne Umu Moussa nga ne léegi yu xaanidu mais la mu doon zikar loolu mooy secret bi waaw gerte mooy gerte waaw ci lekk bu ñuy def dara waaw mais nag bu mu bëri lépp day toj waaw day toj même di ko def encore ci sangat tamit kaani yu sew yi ay juróom-ñaar tamit baax na ci luy toj liggéey moom baax na ci loolu lépp gerte caaf dafay faj soj bi nga gis boo ci lekk suba ñaari mbuus ngoon ñaari mbuus maximum 3 jours léegi mu wér moom incha allah jaabeere bi moom laa joxe woon sànq bu nekkee ni comme doom bu ndaw bi nii léegi nga dugal fi am na puso yu gàtt at yu kii nii nga dugal ko fii nga dem fee gars yi ëwal la kon kii ndomba nii ndomba benn bopp nii wala bum nii rek léegi nga ëw fii rek fii takkale ci bum bu dee miin incha allah boo ko jógee du jóg bu dee liggéey tamit bu dee korte tamit buñ la korte encore lay du egsi si yow nit ku lay korte day dellu ci moom waaw soo jëlee puso waaw danaa def jàmm fii muy waaj a génn nga damm ko puus nga dammee puus mu dugg nga dagg ko beneen fii nga daa damm puus mu daay dugg nga damm puso da ngay dugal waaw bu muy bëgg a génn nga dagg cat bi génn waaw puus mu réer ci biir nga dugal beneen côté day croiser ci biir nii mais yëpp ay réer ci biir da nga dagg bopp yi ba mu nga ëw waaw yoon naa ko benn doom moo fekk Casamance waaw boo fa jógee dafa takk jabar mooy fi di jaay bi jabar Joola te marchand ambulant la woon anti-mine la tul waaw boo dëggee ci mine ni léegi du explose waaw xam nga mine moom day tas nit waaw dolli waaw amul lu gën a foor loolu moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom bañ ko joxe boobu fii la aar yam fii léegi aar fii la yam li mooy laas mais nag gars yi luñ fi joxe am na ay bu doon turu yàlla bu mag ak bu ndaw man gëwuma ko amul jaan bu mag ak jaan bu ndaw buñ la mattee ñooy bokk benn kii grand mara ak petit mara man gëwuma ko képp ku yor turu yàlla kooku grand mara la parce que du turu yaay kenn du turu baay kenn turu yàlla bu ndaw ak bu mag amul gaa yi lay azam mooy lan léegi du turu bàyyi kenn du turu yaay kenn turu yëpp azam la yow yaay seet ban nga ciy topp rek dem ak moom mais kër yëpp bépp kër boo dugg mooy li mu fi joxoon sax ñëpp a ngi yore latif bi mooy latif bi boo bëggee sa lépp di dox comme ñi koy wax ma tëdd di dox wala tëdd muy daw waaw mooy latif bii moom boo ci saxee léppay dox
lépp waaw boo ci wax rek bu la neexee comme ni mi ngi ni 16641 mooy ni 16641 waaw mi ngi ni aajo yëpp lay dox waaw mi ngi ni lépp lay dox bii bu la neexee itam am na ay yoon léegi boo amul jot nga def ko nii boo amul jot itam nga def ko boo amul jot nag nga def ko bii bëri na ay yoon bëri na mais bii moom dafa garaaw 16641 léegi boo bëggee dem demal waaw da ngaa bëgg a dem kay gaa yi bëgg a jàng ngi jàng waaw adat yi maanaam bëri na 2 146 688 waaw léegi yow yaa xam nombre boo ci mën a def mais yii moom am nañu koy dagg moom xaatim boo xam ni aajo mais da nga ciy boole encore di saraxe moom peut tout faire waaw léegi sarax nag bokk na ci lu ci gaaw ci aajo nga saraxe gàtt bu mag comme nag wala xar wala gileem wala bëy wala boo amul nga jënd ginaar gaaw na ci aajo sarax rek dafay guddal fan dafay ibbi wërsëg dafay aar dafay fànk sax dee sarax rek léegi sëñ Cheikh moom yàgg na ko wax fii nee na bu ngeen bëggee seen aajo yi di gaaw di sotti def leen sa sarax bu mag jënd leen nag wala xar wala bëy wala doomu filaawo itam moom gaaw na ci bëñ buy metti mais am na ñu koy fajee dañuy ut doom bi léegi nga baxal ko di ko log di yàbbi mais itam doom bi ba léegi boo ko jëlee booy voyagé dugal ko sa poche incha allah doo accidenté mukk ndax doomu filaawo bii baax na ci bëñ buy metti boo ko baxalee di ko log nii mais itam am na benn pas moom ma ko joxoon itam nee na heure booy voyagé boo ci jëlee benn doom dugal sa poche incha allah doo accidenté mukk même itam gars yi yor tamit war waay bu ñu bindee nii waaw mooy 9 nii 9 nii léegi nga daal ci toog doo accidenté mukk incha allah waaw kooku major ma ko jox mooy major bi nekk fii ci daara ji waaw kay bisimilah karatay ni waaw bii moom nee na nekk na ci armée ba retraité musul def choc waaw benn paa koy joxoon fekk Casamance depuis waaw benn yoon rek waaw depuis 81 nee na depuis 81 bañ ko joxee ci Casamance ñoom ñooy premier contingent bi njëkk a dugg fee Casamance ñoom la waaw nee na bii moom la doon utiliser saa buy toog mais musul def benn choc ba retraité waaw Samadou waaw nee na li Samadou bii tamit waaw Samadou bii waaw kay nee na tam ku ko bind tam daal di ciy toog doo def choc mukk incha allah waaw jàngale woon naa ci tamit bii li Samadou bii moom gars yi dañ ma cee woo be ëpp na dépense te itam lu ne lay def lii mooy faj aj bopp bi metti da nga koy bind nii nga ëwee ko deru mbët waaw pour bopp bi metti lii jàngale woon naa ko fi
ma léegi ma indi tamit borom drépano yi dañuy war a lekk pomme tamit dafay raxas deret pomme baax na ci borom drépano yi lool ñamako bii tamit dafa baax ci biir bi benn garab la boo demee fii ci awsa yi ginnaaw estaat gaa dañ la koy jaay foofu waaw jar itam bii boo ko dëbbee ba pare le di ko fóon doo dof doo gumba doo siti te da ngay am ay bët yu leer nañ waaw jar am nañu waaw am nañu koy dëbb sax di ko njegenaayoo le orange bi boo koy boo koy naan itam baax na ci fatiguement limon ak ananas dafay dégraisser nit boo bëggee jeex limon ak ananas kemb bi dafa baax ci góor dafay yokk sperme ndoxu góor pour mu dëgër léegi pour mu weex waaw gerte kemb dank dafay faj ndoxu siti dank waaw mais même doom bi rek nga koy lekk nii di dem léegi dafa baax carotte bi itam dafay leeral bët man gis naa koo xam ni sax moom da koy gratter di ko tuufoo man musuma ko def de mais gis naa nit ku koy def daf koy gratter dugal ko ci ndox ba mu kii après mu koy tuufoo waa carotte bi mais man moom musuma ko def. ma ñëwaat encore ci julli léegi salatul Ibrahima bii tamit baax na ci aajo am na ñuy dem sax ba koy tëkkale ak salatul Fatiha am na ñuy dem sax ba koy tëkkale waaw allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama léegi salayta ala Ibrahima ila axiri waaw léegi ba majidul léegi daal ku koy jàng après 92 fois baax na ci aajo bu munta doon yaa xam da nga bëgg aaru yaa xam wàllu ibbeeku bii mooy mos ak mucc ndax nasru minallahi wa fathun xaribun waaw 1111 fois da ngay mos da ngay mucc waaw léegi bu la neexee nga bind ko ba pare di ko zikar léegi nasru bi mooy mucc bi mooy ibbeeku bii moom aajo boo bëgg tamit innama amruhu bii gis ngeen bii ku bëgg ijaaba léegi ay kashfu yi ça ne te sert à rien am kashfu nga gis nit ki ay mbiram mais munoo ko ñaanal munoo ci dara am ijaaba ko gën nga xam ne loo ñaan yàlla may la ko loolu moo gën mais am kashfu gis naa diw lii waaw te mënoo ci dara innama amruhu iza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun fa subhana allazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un mi ngi ci sourate Yaasin def ko 158 mi ngi nii waaw da nga koy bind di ko raxasoo nii ndax da nga koy galaxndiko mais boo ko galaxndiko da nga koy brousse est nord sud li ci des après nga ci raxasoo balaa nga bind da nga koy def nii butéel heure booy bind nga raxas loo bind yàlla def ci ijaaba incha allah waaw mi ngi loolu kashf amul sens ijaaba moo gën zuyna li naas yaa xam bëgg nga oto bëgg nga kër bëgg nga or bëgg nga jama bëgg nga xaalis bëgg nga jabar bëgg nga jëkkër bëgg nga yére lépp loo bëgg mi ngi ni loo bëgg yéen xam nga nit ñu bëri ñoom lu ñu bëgg ay julli ñaari rakka toog est ouest nord sud léegi di tourner mel ni oto buy tourner amul sens yàlla mi ngi fépp yàlla boo jàkkaarloog penku même nga julli ñaari rakka rek doy na yàlla doy na lii bu la neexee sos juróom-ñaar fukki yoon mu ngi bi maa ngi jéggalu ci
la ci français parce que Gambien ñu ngi may woo ne ma wàññi sa français yi am na ku tudd Babacar Niang nee na moom ci daara ji la bokk moom itam ndeysaan nee na moom njàccaar la mais ci daara ji la bokk nee na émission bu ñu def mi ngi ñuy déglu mi ngi ñuy bàyyi xel mi ngi Gàmbi waaw 158 mooy téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñett waaw mooy képp ku bëgg lay wàllu ijaaba mooy da ngay bind innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun ila axiriha ba turja'una waaw képp ku ko bind téeméeri yoon ak juróom fukki yoon ak juróom-ñett yoon di ko galaxndu ko di ko burusu ñeenti xibla yi di ko raxasoo ni raxas say ñaari loxo loo bindati incha allah yàlla da ciy def mooy ijaaba loo bindati yàlla day nangu lool zuy na li naasi bi tamit képp ku ko bind juróom-ñaar fukki yoon yaa xam lépp loo bëgg wala nga bind ko gis nga bu nekkee 313 bi mooy ñetti téeméer ak fukk ak ñett di nga am de mais balaa nga am di nga def ni mbaa nga ñaddu famp fii 313 di nga xare de waaw dina metti donc def ko nii def ko 314 di nga am te doo ci sonn waaw 314 waaw di nga am te doo ci sonn bu nekkee nag da ngay liggéeyal nit pour loo xam ne wàllu nguur dañ ciy yokkaat beneen nga def ko ni nguur mooy kuy xëccoo ay yow yaa xam am président wala maire wala lépp lu ñu xëccoo waaw kay waaw mi ngi ko wallaahu yaasimuka mina naasi bi amul lu ko gën a fort ci aar mais lii bu la neexee nga bind ko ni 1111 moo jàpp laa taxaaf mooy bu ragal dara mooy junni ak téeméer ak fukk ak benn Moussa ko fi jàngale mais boo ñëwee ba xoola boo ñëwee ba fii waaw boo ñëwee ba fii da ngay bind fii sa tur boo ñëwee bu la neexee à la 60 juróom benn fukk ak juróom benn bii wala nga ñëw ba ci léegi boo fàttee nga ñëw ba juróom ñaar fukki yoon bi léegi après nga bind fii sa tur lii da nga koy bind mës naa koo jàngale fii ci jàkka ji daaw xaw ma daaw jéeg bi mu fii doog a ñëw wallaahu yaasimuka minan naas bi Sakho Tamba yàlla na ko yàlla yërëm bu dëkk Kubalang ñandaan fële moom mu ko joxaloon seede yàlla na ko yàlla yërëm ak mboolem julit amin moo ma jàngaloon bii ma ñëw jàngale naa ko fii ci daara ji bii moom képp ku ko def daal di koy def ni ndomba yàlla dina la aar incha allah te itam loo mën a am nag li aaru moo jiitu lépp waaw mi ngi noonu waaw li asamadu bi jàngale woon naa ko léegi boo ko kiiyee ba pare boo ko bindee ba pare da nga koy def ni triangulaire nga ëwee ko deru mbët mi ngi nii mais nii léegi papier bi nii lay nekk mu takkoo nii ci bopp waaw waaw sëñ Mbaye Ndiaye ndeysaan yàlla ko yàlla yërëm. waaw Mbaye Ndiaye ismilaay la azam. waaw mas na wax ni booy dugg ci oto. waaw da nga naan bismillahi
yoxoos ci Samadou. ci Samadou waaw dëgg la. yoxoos ci Samadou. waaw. nga dugg ci oto bi. boo duggee ci oto bi ba toog. nga ne alhamdulilahi wahdahu. waaw waaw. soo dee dugg ci oto. waaw. nga ne bismillahi yoxoos ci Samadou. waaw dénk naa sama bopp bopp Samadou. waaw. nga toog. waaw. nga toog ci chaise bi nga toog. aha nga ne alhamdulilahi wahdahu. waaw. mu ne mel ni dugg ci saat bi. waaw. tëj sa bopp ci biir saat bi. oto bi ci boppam moom ngay transformé Samadou. waaw dëgg la moo tax Ixlaas jàngale woon naa ci aaya kii baat bu nekk ak njariñam Ixlaas lépp ay njariñ la wax comme xul njariñ la xul ni huwa allahu ahad allahu lay samat lam yelit walam yuulat walam yakun lahu kufuwan ahad benn bu nekk njariñ la benn bu nekk njariñ la benn bu nekk te bokkul ak dara ëpp ko doole lii bu yàlla doon am pièce d'identité comme ngay ñaanal nit mu en place le huwa bii moom ngay bind indi 2000 fois waaw pour place mooy ñaari junni yoon nit ko bëgg mu am place waaw bu ci nekk njariñ la bu ci nekk buñ lay wax fii ba suba macha allah du jeex mbokk yi kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu amin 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 amin